كارها ولا أمرادي رد لخير جات السيطانا من تيب الممر واللوتانا فر لخير جات اللينا يذوق لخيرنا المعين هديتي من الإله والنبي كليتي ثفت وثافت ذنوبي توفيق واد قاده الإنهام خدم ديالي ما لهم بيام بدل لي اليوم برب القيوب آذني ممن قالوا وقيبوا لا يتواجه لنحو متب هني مهت مكارين وتابوا بدل لي اليوم برب القيوب آذني ممن خلوا وقيموا لا يتواجه لنحو متب هني مهت مكارين وتابوا سادتي بخير ما وين كتبت وكوني العبد الخديم كذبا سكر لي ميسر النذير ما اختاره لي بلا مثير سكر لي ميسر العثير ما اختاره لي بلا مثير سكر لي ميسر العثير سبحان ربك رب العزة ما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين barke Sidi Ibrahima Fall. Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Asalaamaaleykum wa rahmatulah. ñooy nuyu mbokk taal yëpp di jaarale ñëpp tey baal ñëpp àq di baal ñëpp àq tamit di ñaan yàlla suñu borom mu boole ñu jéggal di siyaaraat mbokk taal bi yëpp tey jiite si nuyoo bi ziar bi sunu sëriñ sunu wasila di Cheikh Abdou Samad Mbacké di ñaan saa borom yàggal ko fi lool te doole ko ak wér tey ñaan mboolem lu Sëriñ Tuubaa di séddale ci kër mi may yàlla bu si kenn ëppale di ko ñaanal tamit jëriñam bi nekk fii ci Touba Ngaye di Cheikh Mouhamadou Mokhtar sa borom moom it yàggal ko fi lool te may ko ak wér di ko ñaanal xalifa général di Murid xalifa général des Baye Fall ak mboolem kilifa diine yi tey nag dañoo dikkoon ngir loolu suñu liggéey suñu diggante ak Sëriñ Tuubaa jàkkaaroo jëmm ji nga xam ne mooy Sëriñ Abdou Samad Mbacké di waral mbir mi nag mooy ngir gën a dolliwaat xam-xam gën a xamlewaat kan mooy Sëriñ Tuubaa gën a xamlewaat nan la ñuy toppee Sëriñ Tuubaa gën a xamlewaat nan la sa borom digaloon yonent yi nga xam ne moom ñoom la fi yónni woon xam ne waat tamit bi ndikkee kenn ku nekk la nga fi nekkee woon te loolu lépp dañ si jël jiite si suñu sëriñ suñu wasila di Cheikh Ahmadou Bamba daanaka mu jëloon moom képp di ko waxtaanee xëy na dañuy wax ba fu suñu xel mën a yem rek ñu yem fa waaye waxtaane ko kenn mënu ko dayam léegi nag ngir loolu dañ ci ñu ngi jàkkaaroo Sëriñ Abdou Samad Mbacké ngir mu am mbir yu muy leeral si yu bare daanaka fi ñuy tàmbalee rek mooy di laaj sëriñ bi xamle kan mooy Sëriñ Tuubaa ak tamit xamle lan mooy yoonu murit kon daanaka dañuy jël kàddu gi jëbb ko sëriñ bi ñu njëkkee si point bu njëkk bi di xamle kan mooy Sëriñ Tuubaa ñaareel bi xamle lan mooy yoonu murit kon su ko defee dañuy jël kàddu gi rek jëbbal ko sëriñ bi. Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. kon waa Safinatul Amaan daal di yàlla dugal ci yàlla mucc. amiin. waaw wutal wa dugal ñu ci ñun tamit. amiin. parce que waxtu aju yi man waxtu la ñu ñaan. amiin amiin. yàlla def leen ay mag. amiin. ñu ngi mag lislaam. amiin amiin. ñu ànd ko ñu rek yàlla ko yàlla def. amiin amiin. mag yi sunna mag yoo xam ne dañuy topp sunna. amiin. ak shariatu nabi sallallahu alayhi wa sallam. amiin. jërëjëf suñu góor tali bu ne war naa laaj kan mooy Sëriñ Tuubaa. Sëriñ Tuubaa di jaamu yàlla la. ba noppi nag kon bu dugg di liggéey tudd Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam
mooy abdullahi wa xadimu rasul mooy jaamu yàlla wér ba noppi nekk liggéeykatu bi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jénne ci ñaari waajur yu tedd yu am diine te am ngor te lislaam jaral leen lu ne muy soxna Jaara Buso ak suñu Mbàkke mën a tasal moo tax am nit ko jiitu yàlla ku baax ku wax Sëñ Xaasim Mbàkke mooy ñaareel doomu Sëñ Afe ak ne ko nooy woy Sëñ Tuubaa mu ne xanaa ni mu woyee boppam muy Abdullahi wa Xaadimu Rasuul mooy jaamu yàlla te liggéeykatu bi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam liggéeykatu boobu nag dara jaam jooju mu am Xadim Mustafa yàllaa ko jox ndax ba mu liggéey rek da ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lay liggéeyee ba doom ju mu am moom ko tudde da ko nuru ci lépp yar yi nag dox yi nag jëli ni lépp benn changé ci la ko liggéey ngeen ngoo yëmu ko ci liggéey ko da koo topp ci sunna àgg na ci daa mujj mu ne sunna def naa lépp ñaar laa def ko ñaar muy war gi dem ak goreel ay jàmm dafa yónnee ay gileem ba mu ñëw ñu tegal ko ci teg gi mu war ci daal di xaaral li yaa defutoon ci sunna xaaral mu war ko ngir rey ko sunna ngir rey ko wér ko sallallahu alayhi wa sallam loolu naa tax ku ne war a jéem war gileem sax wut ay jibéer ay jaam jënd leen goreel leen ngir roywaat sunna yenn sallallahu alayhi wa sallam kon kooku topp ci moom yaay dul sunna moo tax soo gis suñu barab bi mu tudd ko sunnatu rasul lu laa ci jublu Sëñ Tuubaa muy sunna te mën a topp yenn saa te topp ko sunna mën a topp Sëñ Tuubaa topp ko ci sunna li yonent bi lu mu bëgg moom laa bëgg wa maa yabaa abaa wa maa abaahu yabaa lu mu bañ moom la bañ lu mu bañ naa ko yonent bi lu mu bañ bañ naa lu mu bëgg naa loolu mooy bëgg kon loolu mooy Sëriñ Tuubaa mooy Abdullahi wa Xaadimu Rasuul mooy jaamu yàlla ba noppi nekk liggéey ko sallallahu alayhi wa sallam li nga waxate mooy lan mooy yoonu murit lu am solo la moom sëñ bi fi du fekk fi ay tarixa ci dëkk ci réew mi mais tarixa boobu xaadire baayam ak wëllëri baayam ci lañ nekk li nekk ak tijaan ba mu ci nekk jël na wéru xaadire si amul xaadire jëlee ñu gërëm mu jël wéru tijaan ba si amul tijaan say gërëm mu jóg wéru saasel yi ba Abul Hasan as-Saasili yi gërëm ko moom demee ba ci kanam nag yonte bi loolu dugg dugg sëriñam mu jox ko léppam moo tax mu naan képp ku jàpp ne kenn sama wasila ku ñu yonte bi yonte rek mu wasila kenn mu julli jàpp ñoom sami wasila ba yonte bi mu jël wérdu Maaxuus jox ko boobee nag ba muy bis ba mu waxee ne nag man sama borom digal na ma yore ci yitte ku fi jàng indi woon man ngaa daal di laxas sama borom ma digal ci yitte boobu mooy sosu yoonu moom te yoonu mooy mën naa ne Sëñ Tuubaa daa ñëwaat indi yeesal diine waaye sosu fi daal yeesal daal rek daa fekkoon lépp ràpp ñu yeesal loolu mu war a loolu yitte nag mooy lan itte mooy foo fekkoon diine ji wekk la ci des wekk ko itte weesu nga fekkoon nit ñi ñëpp yàqu nga defaraat leen ba yees nga fekkoon sa ay moteur yu màggat nga defaraat moteur yi ba moteur yi ñëpp yeesal itte weesu nga fekk nit mu jàppoon ne génn kër rek wala jënd daal rek muy lan nga defar ko def ci moom itte diine ak bëgg yàlla ba xelam yëpp mooy fu mu toll fu ne moom nga ci amul yitte yëpp sam fa daara ngir jàngal nit ñi xamal nit ñi yee nit ñi ak tarbiya ak tarbiya tasfiya kooku mu yitte mooy ab yéefar di nga mën a tiitloo te du la jaaxal lu ñëw da nga xam ne ci yàlla bàyyi ko mooy tax suba damaa digal ma yore ci yitte loolu yitte moo tax yitte bi mu ñëwee mu sant rek lu ñuy wax Tuubaa dañ ko sant ci xam-xam dong ci wàllum xel ci sëkk doy na sëkk wala ak Sëñ Tuubaa bu doon àdduna lañ koy toppee rek ci wàllum xelam rek
war naa tax loolu dong war naa tax ñu toog suñu toog ñaareel ba tam yaatal ci wàllu yaatal rek benn sarak moom Thierno sant na lu mat ñeent fukki kilomètre carré mu sant ci ay saa lu mat 45 kilomètres carré mu sant ca teel ay njabootam loolu béy ku ci dem sant la fenn na la dama sa sañ dem suñu naan yaatal kooku loolu mooy seen Tuubaa mooy himma moo tax Cheikh Tidiane Sy wax naan yittee doomu aadama xajut ci àdduna bi yittee doomu aadama mën naa yëkkati moo tax tubaab yi wax na yittee doomu aadama mën naa yëkkati montagne loolu mooy yitte bi mu ñëwee tamit lépp ci ñàngal mi du sens ci la ko sos ci la ko sof mu yor yenn sens yi loxo moo tax waaj naan ko yow yaay yarkat bi nga xam ne antal na rob bi kama rabbal aminu bi si xarfan bi xarfin président bi di sërwaata yow yaay yare ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon yare yéegi ni boobu xarfan bi xarfin jante moom ci lépp bi mu ko sosee tamit mu nekk ci yoonu mar ci yaatal diine bi boobu ñëpp ci diine la nekkoon ñenn ñi ay ceddo dañ ñëw fekk si ko ci dem woote ñenn ci tarixa yi nekkoon bi ñëwee ñenn ñi da leen a yee salaatal bi nekkoon da leen wéy leen ci te mu yokk seen pas-pas yaatal ko ñenn ñi jox leen wéeru maaxuus ñenn ñi mu leen digaloon ñàkk ci leen wéy ba tey ji moo tax daanaka mënu yu nekk yi ak mënu yi mën a wutee bu mu wutee rek pas-pas yi àdduna caax waaye daray àdduna tax koo jóg ak lépp àllaaxira la woon ak man ni nangoo liggéey ci àdduna boo ko nee sa mën na yor sa tey ak sa ëllëg loolu mooy ñu kat yi am na solo lool te lépp leer na ngir xam ne kan mooy borom Tuubaa muy ki nga xam ne daa wax ni daa dikkaat di yeesal sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xam ne tamit lan mooy yoonu moom ak ni Sëñ Tuubaa nekke woon ak ñu si doon yaree ndongo yi waaye buñ seetloo suñ jamono ji daanaka Sëñ Muntaxa waxoon na ko si kàddu mu ni mag ña de matériel bi ñu doon liggéey mi ngi fi ba léegi koo ko defee nañ ko daan defee di nga ko am ndax ko mag ñi amee woon si diggante sëriñ bi léegi nag daanaka ñun taalibe yi nan lan war a toppee sunu sëriñ ba nga xam ni dinañ mën a jariñ si moom. laaj ba mu solo suñ ko waaw njëbbal mooy njëbbal naa yàlla sama bopp yonent bi Sëriñ Tuubaa wala ma ne njëbbal naa Sëriñ Tuubaa sama bopp def na nga sam seere xam nga ay wax la ki nga ko seqal nag soo ko jëfee rek mu jàpp boo kookaa nag yàlla na la digal la yàlla digal mooy julli dala yàlla digal te tam wàcc na mu di ko soññ la suñu borom tere moom mooy te loxo bi ci jaar lépp luy bidaa loo xam ne jàpp ne lii bidaa la mu sori ko lépp luy sunna na topp loolu suñu ba digal nga xam ne ku la man ci jàkka ji moo la man ci tey moo di tey pas-pas boobu ma am nag pas-pas boobu ma am pas-pas bu mag lépp loo xam ne yoon yi woote na te yoon yi na la wóor ne alxuraan ma la ci njëkk boo njëkk xam nit ki buy jébul faaw nga jébale boppam jébale njabootam boo tollee jàng alxuraan yàlla jàng alxuraan mokkal ndax surtout waa ne alxuraan yàlla may na ko ci misaal ndax concours bu ñu teg waa tubaab lu bokk ci tubaab njabootam ñoo gën a mokk ndax alxuraan ñoo gën a mokk ci àdduna ak njabootam kon mu njëkk ma téere bi yàlla bi nga mokkal ba ci njëkk lu ma téere yëpp téere xam-xam yi tawhiid fiqh suñu bataay na ci nga ngeen ko xam sa àttee sariya ba tubaab boo xamul nga laaj ko ndax nit ku ne dafa na yitte ci xam leneen ci misaal bu doon wàllu sport bi noonu la daal di ko mën a xam te nga tontu soo ko defoon ci diine yitte jo nga ci sport bi noonu la nga xam boo ko defoon si diine ko xam te boo ko xamee dina jëriñ àdduna njëriñ la laaxira ñaareel ba lépp lu ñu woote ci wàllu pas-pas lépp lu ñu woote ci wàllu pas-pas rek
te yoon te mu jëm ci màggal Tuubaa ji bu la ci kenn man ndax suñ mbàkk bi daa ko am solo ndax suñ Tuubaa de xaw ma lan ne moo ko wax mais suñ Tuubaa de xaw ma ñaar yi wóor na ma ci moom ku ko liggéey di nga am barke ku ko jox sa alal dana yokk tamit ñii fi nekk dañ leen jox addiya kenn lekku ci addiya suñ Tuubaa kenn ñoom ci ñëf kenn ñëw ko cee lekk li ñuy lekk mooy lan leen jox ci jëm ci ñun lañuy lekk waaye li jëm si ñoom ñu ko lekk ñun ñu ko ñu ko lekk dañ koy delluwaat ci jàng li jëm suñu wàññi ci jumaa jeeg hôpital yeeg forage yeeg yoon dëkk beeg ak ñun li ñu nee ci def ci teraanga loolu koy tax moo tax pas-pas bi mooy ci mooy naan ci ne sàmm sa diggal sa borom am forme sa diggal say borom yaa ngi dégg am yaqin sa diggal Sëñ Tuubaa daal li nga ko topp ne wóor xam na ma mooy yàq sa diggal Sëñ Tuubaa tamit nga rus ko ci lu bëree bëri ba ku la gis xam ne yow tamit Sëñ Tuubaa la jom ngaa wax lu ñaaw jom nga koo jëf soo wéetee ak soo wéetee li mooy jëkk tey am na solo lool daanaka xëy na mën na ni lépp leer waaye tamit ñuy laajaat diggante ñun ñi nga xam ni mooy taalibe yi ndax boo xool daanaka ñu mel ni man dañuy dikk durus genn xasida wala ñu mokkal genn xasida daal di dem suñu gisee sax ku leen mag amaana xëy na war na ñu ko war a jox duñ ko ko jox waaye nag loolu lépp Sëñ Tuubaa am lu ñu si tënkoon muy wàllum teggin sa diggante sa jëmmi bopp ji teggin sa diggante sa borom teggin sa diggante sa morom kon daanaka dañuy faral di dégg ñu naan ñu teggin waaye lan mooy ay teggin. jërëjëf wala ñu bañ ba am solo suñu bëri ko bu feesee ndax dina yëngatu bëri ko bu feesee ndax dina yëngatu boo gis boo xam ne dafa jàngee xasida ba jàddu xasida ko jàng ma sax wéru nekk ma sax wéru ba tax mi bañ jàngam ko jàng sax ne benn na xóorut yàlla boo ci amee dara doo yëngatu soo ko xamee bis ba nga xamee yàlla xam ci suñu borom subhanahu wa taala dara loolu ñemee xeeb waxuma la mbindeef ko lu yàlla bind loolu bu noonu sax doo ko ñemee xeeb te buñ ko fel sax di nga am ci moom war na fel di nga am ci moom yaa boo xam boo amee xamee ci yàlla dara fel ak gunóor yi sax di nga am ci moom war na am na loo xam ne warul la ak réeréer rekk la waaye du leneen Sëñ Tuubaa teggin mooy kone wet mag yërëm kone soo gisee ku la mag boo toogandoo moom ci kaw loolu Sëñ Tuubaa waxoon suñ am sama man jox ko dégg seen lakk di wax naan wala tujalis man yakunu a'zama mu a'zama ne nu mu ko firee dane ku la ëpp responsabilité léeg-léeg nit ki di nga nekk bàyyi ci moom suñu am dara suñu yoon bi tey suñu yoon mu am ku la ëpp bi bàyyi nga ci moom ba nag mu ëpp responsabilité ëpp na ay seexal topp ci mbooloo ma ko topp bari lool te ngay bàyyi ci moom kooku responsabilité bi lu ëpp war naa tax nga mën koo warmaal ngir responsabilité bi wala tujalis man yakunu a'zama boobu seen rakam sama mag bi ma ko defee ni la ko firi waaye nit boo gisee ku la mag sàkku ci yow ab jullit wala ab jullit sàkku ci yow daal war nga ko mën a defee te yàlla xasida defar ko tax yu ku ñëw nag jàng genn yaakaar yàgg di kenn war naa koo xasida gi kon da koo lox waaye njëriñu la du dëgg mag ña daan jàng xasida daw mel ni ñëwoon kon ñi daan neen ba ñu ay caaxaan la ay fola kon léegi loolu nag koo gis mu nekk ci moom tawat la bu ko may dindi ko dindi tam nag sama jëm ak keneen ak yeneen te nit loo xam ne nag li fekk waxoo ko nit ñi duñ ko xam amuñu njëriñ xasida yi ngay jàng boo duggoon ci biir nit li fekk gën wax ko jàng naa ko nangam te nit ñi duñ ko xam boobu noonu la jëriñati war maa feeñ sa cër war a feeñ say wax war a feeñ sa comportement ku gis xam ne yow mi am tuuti nga tënk ko baax
taalibe Sëñ Tuubaa kenn nattali si liggéey Sëñ Tuubaa loolu aw doxin la ak ub yar ab yar àgg na ci nit foo war a sol dal war a faa sol ay gàll ñu ma xam loolu war ma la te war ma am na ci bépp ci àdduna bépp la am kenn war na ko jox su borom taalibe bi war na ko jox borom te yéen ci jàll am nay kii te koo gis amul ci teggin nag amul dara teggiwul amul dara tamit amul ci torof si digganteem ak borom te ci torof loolu mooy màndarga ba leen di ragal yàlla nit mën ta ragal yàlla te amul solo loolu mooy tegtal am na solo lool ngir ñu gën a xamaat nan la war a amee ngërëm borom Tuubaa di ko jaare si teggi daanaka dañuy faral nañ di dégg Sëñ Fallu Mbàkke radiyallaahu taala anhu lu ñuy wax mi teggin koo mënuy teggin doo teggi dara kon daanaka loolu rek war naa mën a tax ñu gën a góorgóorluwaat si suñu diggante suñu teggin mooy li ci njëkk mooy góor a teewul suñu jàng ci naaju xadaay xaaj ñu ko ñëpp jàngi ku jàng tubaab am na traduire ko en France ñu ko ñëpp wuti ci tubaab biir ko seen Ibrahima Mbacke def na ko ci ay kaset day yi ngeen daje tamit am ñu ko jàng ci yéen war na sa dimanche bi ngeen dajale kenn ñëw génn ci naaju xadaay xaaj yoon jàngalee tey leen ak jëwfër wala benn téere jàngal leen ko lu ngeen xamul ci wàllu diine ba lu ñëwee fii laaj leen ko wax leen Sëñ Tuubaa ngërëmam mooy da ngay topp yàlla jaare ko ci sunna si deux cent personnes boo ko tafee di am ngërëma Sëñ Tuubaa julli ci waxtu wa woor bu ndax suñu borom digle sàkk asaka la ko sa borom diggee màkk boo ko mat mooy dégg de li yàlla digal ci lu baax ni lépp nga sax ca nan la ko diggee tey seeri Sëñ Tuubaa tey seeri si lii mooy njàngaleem sëñ bi mooy sunna booy saxee suñu Tuubaa gërëm la yéen tamit gërëm la suñu borom subhaanahu wa taala bi bindi ñëpp gërëm la nañ gëm yàlla bi nañ ko bokk waaw moom jóge foofu dañuy jëm si li nga xam ne mooy mbindum sëriñ bi waaw mooy xasida waaw ndax daanaka faral nañ di dégg sax ñenn ñi wax naan daanaka mbooleem xeeti jaamu yàlla yi sëriñ bi jël na ko dëxal ko si biir xasida bi ñenn ñi wax nañ ko léegi ñenn ñi ñu mel ni man ma jàpp ni xaw ma li nga wax xaw ma lan la ndax dañoo jàpp ni bu ñu jàng xasida rek mënuñoo mën a julli wala bu ñu jàng xasida waruñoo mën a woor wala bu ñu jàng xasida waru mën a def yeneen yaakaar naa loolu daa war a yokk suñu góor wax ma lu am solo waaye dama jaaxal ci benn xasida yi xanaa kon moom benn xasida xanaa ko war a julli ba toog xanaa kon moom léegi moom benn xasida xanaa warta julli ba toog moom la fekkee ne ñuy mas nañ attaaya ñu ne allahu akbar mu téye baraale bi allahu akbar mu sànni baraale wat daal di dem julli ci ba mu ñëwaatee na xanaa li may wax nuroo yàqate dinaa kay mbàkke mu ne leen bu ne allahu akbar loo fa defaat day mel ni yàlla gën a màgg lépp day mel ni da ngay weddi wax am na loo koy màngalee bu gën a màggalee li yàlla du julli ci xanaa ko mu xasida xanaa ko julli wàcc na ko woor wàcc na ko xanaa kon léegi ba muy gënoon xasida ba muy keroog ba muy julli ca géej ga nga xam ne dafa julli te nee na ba muy julli wóoru ko dee desiwaat xanaa ko moom julli wàcc na ko dañ may tappal dañ may wax yu dëgg yi ay caaxaan dong la ku bëgg a tappal rek koy wax loolu ak ku wax dëgg kon moom su sol suñu tubaab ko wax waaw rajaa u jannaati bilaa taati bi sunnati may warul liyaati yaakaar àjjana ju ànd ak jaamu yàlla wor na ku la wax bi dul loolu suñu tubaab kon moom bind xasida yi te xasida xanaa kon julli wàcc na ko war wàcc na ko bis bi mu gënoon bis bi am bëcc weer bi gën a leen weeru koor ci lay génn
gu bind yaa mukarrimal dayf yaa xayra yaa sal musaarati seytaane day loo xam ne lu yéeme la seytaane yëpp ay waxam la moo koy kere te nit ñi dañu seet lu am dañu am demee duñu xalaat te daal ni muy yàqee day fekk li nga baaxale mu fulal la ko ba yàqal la li la digal li nga baaxale te da ko yóbbul foo xam ne ak waru la ak sa yàqati te doo ko yëg gis woon benn mag doomu suñu tubaab di toog jàng xasida bi julli gisoo ko si bàyyi ko gisoo ko ci gisoo la tam di ko def gisoo ko ci keneen gisoo ko ci keneen ñii nag bëgg yoon te xew léegi tappalekat yi rek ñoo wax loolu te ku ko wax du dëgg suñu tubaab buñ ko wax man buñ ko fasal buñ ko wax loolu ba loolu la moom la julli njëkk a wàcc ko moom ñi xasi te biir xasida yi moom la njëkk a wàcc waaw moom la njëkk a wàcc nañ bàyyi lii ñuy wax te bàyyi caaxaan yow nit nekk ci kër gi ñu muy soq ab soq si ñu nodd kese mu ne toog boobu boobu kenn toog ñu ko génne sori ko koo xam ne daawul jàng si la xanaa ko lu genn ci defe la fekk ñu ne ko daa taw mu jug di ko seeti mu àgg si kër gi di bërit si ñu ne ko yow génn naa ci yow jàppoon naa kattan bi ko woon see man ko jox sa bopp parce que dara ci kàttan gu toll nii man yaakaar naa di ko mën a wax sama yaakaar naa dara ci wàcc ko école war na ko waaye ku mel ni kii dina wax waaye dañuy yeewu te xalaat ka muy suñu tubaab te xamal tappale yii ak wor yi du ma ak pexe sédante bu tubaab képp koy digg nag yaa ngi wóoru ci ay fen ak wor ko waxul dëgg dañ ko xam loolu nañ ko bàyyi xel ay tappale rek la tëbul dara ak wor seytaane yi fi seytaane dong la te yàlla mos seytaane sëñ Tuubaa aywa sëñ Tuubaa koo xamul ne ku jafe woon ndax xëy gis bëgg yàlla bëgg yonent bi di ko baax sunna ci diine diine jël ko lu ne ñu ma ko fayee nii waaye li ñuy def sëñ bi waaw daanaka xëy na li des waxtu sax bëriwul dañuy wéyal rek liggéey bi jëm si li nga xam ne mooy naka la murid bi di mën a jariñoo si xasida yi laaj nga am solo da ciy def jiite mooy da ko yàlla digal si comme si yëpp daal doomu Sëñ Tuubaa yi nga xam ne moom doomu Sëñ Tuubaa la mais boo xëyee lu man ñaar fukki si dina ko jàng tar lu mat fukki na nga junñi xasida bay jàng alxuraan te ci xasida foo laa gis muy référence ko gis naa ko muy béykat te doomu Sëñ Tuubaa bu xëyee dina jàng seen wéru ci alxuraan te ci seen wéru xasida xasida lan la suñu borom moo ne inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi yaa ayyuha allazina amanu sallu alayhi yéen ñi gëm ñi yàlla yéen ñi xam ne ay julli ngeen julli ngeen ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam allahumma salli ala sayyidina Muhammad xasida mooy lan nag lan mooy xasida mooy wuy woote ak ndigalul suñu borom lay mooy labbayka yàlla wuy naan li nga woote te digle ko ñuy si naa gis muy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam léegi nag ñun amuñu duñu yaakaar ne buñ ci jaaree julli ci yonent bi mu nangu lu may xasida suñu tubaab dañ ko xam daw nañ yaa ëpp yaakaar te mooy suñu yàq moo ko ñaar ko ci xasida buñ di julli ci yonent bi wala ñu koy tànn ñu ci xasida tubaab dañ koy jaaree loolu moo waral boobu nag boo ko jàng def ci yitte te jox ko waruma li mu yor li mu jàng dañ ko jàng ci mbedd te saa soo xëyee nga am ci lim werdu boo saxaat di ko def moo xam muqaddamatul xidma la moo xam gis nga muqaddamatul mawaahibu la moo xam jaaratu baraaxi la moo xam sindi la moo xam waxaay ni am werdu wàcc sax di ko def loolu boo ko defee dañ ciy jàng boo ko jàngee tamit ndax bu dee ñaan la bu dee ñaan rek la tan la sa loxo sa borom ne la wóor na suñu tubaab ni mbindeeg ñaan moo la dàq ñaan dàq laa xam ne teg yi li ma dox sa liggéey sa borom wax dàq la ko wax bi nit la ko teg bu dee ñaan mën nga ñaan sa soxla te sa soxla mën ngaa ñaan naa la ba ñaan la sa xel dematul kooku yoon jëge ñëw ko li mel ni nga ne siddi xus sa mooy lan mooy fal wa bi xaram mooy loo xam ne lii bañ parce que oto bi paan nga doy ci fas fasooy bañ li mel noonu
ba tey ñaan ci boo faatu laa tax moon damaa yi nga xam ne rajo saa su ma lu ma suulee yàlla boo ma booleeg lu may tidd foofu ba def fii lu ma wax sama yàlla lu ma gën ah na ma mandal si maawul kaw sax parce que maa xam ne maa ngi ko bëgg man ixtar ko xam ne dinañ ko koy daw na ma ca mandal lu ko gën saa soo jullee nga jàng ko lu ko gën ah kon loolu mooy njëriñ mooy loolu mooy njëriñ la ñaan la julli ci changement ak tagg yoonu changement ñett yëpp te lépp baax lépp bëgg yoonu changement ak tagg changement képp la ko ëpp la julli nag yaa fu martaba adduna ak martaba la te yaa ko gën a jege ëllëg yow la xiyam allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallam kon daanaka dañuy daaneel foofu kàddu yi ñu gën a góorgóorluwaat si li nga xam ne moom lañ fi wax ñu gën si jàngewaat lu bari bari ngir ñu mën koo topp ba mën a jëriñ si sëriñ bi kon dañuy santaat bu baax a baax sëriñ bi si jotaay bu am solo bi nga xam ne moom lañ def xam daanaka jublu si leen du liggéey borom Tuubaa te di si gën a nekk suñu yéene mooy dañoo bëgg ba àgg dañoo bëgg fu liggéey Sëriñ Tuubaa bi àgg tey jii suñ jëm yi bokk si ñi nga xam ne dana ko fa àggale loolu rek moo ko waral waaye du bëgg leneen waaye loolu lépp dañ si jaaree tamit di si wut ngërëm sëriñ bi te dañu ñaan yàlla nañ si dajee ngërëm Sëriñ Tuubaa te daanaka kon foofu la ñuy daanelee kàddu yi dañuy jox sëñ bi mu tàggatoo mbokk rek su defee ñu mën a yeewu ko. am solo daal moom ngeen góorgóorlu si liggéey seen bopp te ko tuubal te ko jaamu te ko jéggal Sëriñ Tuubaa nag moom ngeen bàyyi ko xel bu baax seen pas-pas seen liggéey moom ngeen sàmm leneen la ko gën dafay am leneen soo ko amoon soo amoon Sëriñ Tuubaa loolu Sëriñ Tuubaa lay doon boo amoon leen lu gën Sëriñ Tuubaa Sëriñ Tuubaa lay doon boo amoon leen lu gën Sëriñ Tuubaa Sëriñ Tuubaa boobu lay doonaat kon jàpp ni ngeen jàpp góorgóorlu ci tey gëstu suuf seen wàllu diine fu ngeen toll te yaatal te am te fonk waxtu juróom jàkk bi ñu gën a jege gi dem julli fa waxtu woo jotee ñu daal maa ngi koy dégg ak ma leen ci man nga xëy ngeen jàng ko xasi leen ci man nga xëy jàng ko dotuma ko seen fan nga xëy ngeen jàng ko incha allah boo ko tax sànni incha allah loolu baax nag da nga koy digle donte nekkoo ci dégg waaw waaye bul nekk ci mooy di ca woo kenn ba am koy yëpp feeñal ba tax ñu ngi def nit ñi di la joxe taxaw na xam ne def taxaw wala jëf bi waa taxaw kon dañuy dimbali ci mbaax asalaamaaleykum wa rahmatulah